Indiscipline routière bi ak accident yu bari Sénégal lu am solo lu nek na lo xamni instant ñepp ci wara wax ñepp ci wara taxaw c'est vrai que gouvernement bi jël na ci ay taxaway mais lima gëna yaakar moy tay ji ni ségam sénégalais yi théâtre ñor na leen lepp ñor na leen ce serait bien que buñuy def théâtre ñuko ci duggal parce que tay émission yi ñi def yeup pour di prévenir nit ñi ci accident et tout ça nit ñi duñ ko sax sétan donc c'est gam dal sénégalais théâtre la xam nañ ko ci duggal nañ ko ci duggal bu baax pour mëna dox ci lolu dig na tamit gouvernement bi prévoir na bu accident amé ñu nangu permis chauffeur bi yaakar na tamit buñ ko nango bala mu koy nangu bala mu koy jëlat ce serait quand même une bonne chose que chauffeur bi def ben stage de perfectionnement pour que ñëpp mën ci xam et puis tamit xalat na tamit talibi tali ñëpp la bu xoli yaato rek li play dem nit ñi dañuy wax taranga sénégal waye talibi tamit ci taranga la bok donc gëm na ni bu ñëpp jappé ni talibi dal suñu kër la te ku nekk te muy nit bi te muy face bi ak ku mënti doon si nga bok dawal kat nga ku nekk mëna xajal sa morom may sa morom gëm na ni dal lepp dina mëna fatu inshallah.